yeksi ak jamm ci chaîne bi di jamm 221 abonnel nga activer cloche notification bi moy tax bepp vidéo bu ñu duggal nga mën ci jot jamm 221 dal leen ak jamm gannaaw xabar yo xamanteni ma nga doon circuler concernant leader bi di Ousmane Sonko am ñu doon wax ni sax kat mom dafa waxtaan ak wa partem ngir rek ñu dal di leen di wax ñu dal di choisir benen ko candidat ndax te kat mom mili du mëna nek candidat ci élection yi nga xamanteni mom lañu deggmal xabar bo bi nak si woon na lol amna ay keuru ko tassukaay xabar ñoy yo xamanteni sax si woon nañ ko xabar bobile nak nekul lu wër benn pion bu ñu sukkas ni ko ci ki di biram ci lay jop bok ci parti bi di pastef mom da dina wëddi xabar bobile ba mu set wicc ni tay jile bañ ko invité fofu la ci sud fm ci émission bi ni dippé ndekli mom ka ta fofu la jaar da di wëddi xabar bi ba mu set wicc waye tamit da di xamle ni ñam amuñu benen candidat bu dul Ousmane Sonko man sen plan a b ba z yep Ousmane Sonko la kon biram Souley Diop dal dina leral wax di bam leral comme ñinga xamantani dañ doon wax ni rek Ousmane Sonko dafa wax ak wa partem ngir rek ñu dal di choisir benen candidat xabar bobile fait news la nekul xabar bo xamantani bu wet la